te moo di ragal yàlla. ragal yàlla nag tabarakallahu buñ ko waxee ci luxa mu ngi bàyyee ko ci alwiqaaya mooy assawnu wal ximaaya ñoŋ ak kaaraange. bu dee ci istilaahu borom xam-xam yi te mooy yéwénug borom xam-xam yi ñoom nu ñu firee ragal yàlla mooy an yaj'ala al muslimu baynahu wa bayna ghadabillahi wa suxtihi wiqaaya wa dhalika bittibaa'i awamirihi wa taa'atihi subhanahu wa ta'ala wa ijtinaabi nawahihi wa zawajiri. mooy jullit bi dafay def digganteem ak merub borom bi tabaraka wa ta'ala wiqaaya. loolu nan la koy defee mooy dafay sax di topp ndigalu borom bi di moytu ay terem te mooy imtisaalul ma'muuraat wa ijtinaabul manhiyaat. loolu taxoon Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha bi muy firi ragal yàlla mu ne attaqwa mooy alxawfu min aljalili wal amalu bima fi tanzili wal isti'daadu li yawmi raxiili. Seydina Ali ibn Abi Talib nee na ragal yàlla mooy dangay ragal yàlla moom dong di jëfee ay ndigalam bàyyi ay terem. li nga xam ne moom la wax ci alquran nga di ko jëfee nga sax di waajal bis bu mujj ba te mooy yawmal qiyaamati. ni nga koy waajalee nag mooy di sax di jaamu yàlla comme ni nga xamee ne noonu la ko digalee. fa tabarakallahu Seydina Abu Hurayra benn waay ñëw na laaj ko ne ko lan mooy ragal yàlla. mu daal di wax ki nga xam ne moo ko laaj ne ko ndax mos ngaa jaar ci yoon bu am dég. waa ji ne ko waaw. mu ne ko bi nga jaaree ci yoon boobu noo def. mu ne ko dama doon moytu dég yi jàmm ma. Seydina Abu Hurayra ne ko loolu mooy ragal yàlla. dangay nekk ci li nga xam ne moom la yàlla bëgg di wëttoo tabbi ci loo xam ne yàlla bëgg ko. waxi Seydina Abu Hurayra jooju moom la wëykat ba wëy ne xalli zunuba saxiraha wa kabiraha zaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shawki yahdar ma yara la taxqiranna saxiratan inna aljibala min alxasa. waykat ba nee na nga bàyyi bàkkaar yi bu ndaw ba ak bu mag ba ndax benn baaxu ci. melal ni kuy dox ci yoon bu am dëkk day moytu dég yi jam ko. nekkal ci li yàlla bëgg wëttoo tabbi ci loo xam ne yàlla bëgg ko. fa tabarakallahu bul xeeb benn bàkkaar. bul ne bii ndaw na mën naa ko def. déedéet bul xeeb benn bàkkaar ndax montagne boo gis ci ay jembaraay ay xeer yu ndaw la tàmbalee. kon boo xeebee bàkkaar ne ndaw na ba tax nga def ko mën na laa yóbbee nga def bu ko gën a mag. boobu yóbbu la nga def bu ko gën a mag. fa tabarakallahu noonu ngay def ba dootoo faaleeti benn bàkkaar te loolu day alak jàmm bi. fa tabarakallahu ku ragal yàlla dañuy wax ne mooy almuttaqi man yatruku ma la ba'sa bihi ittiqaa mimma fihi ba's. ku ragal yàlla mooy ki nga xam ne day teet lu aayul ngir daw lu si juddoo lu aay. tabarakallahu ragal yàlla nag dafa nekk loo xam ne dafa war képp koo xam ne jullit nga. ndax borom bi tabaraka wa taala jaamu yàlla yi nga xam ne moom la ñu digal lépp lim bëgg ñu jëlee ko si mooy ragal yàlla. julli gi
lu muy bëri bëri li yàlla bëgg rek mooy nañ ci jëlee ragal yàlla. Gis nga koor gi bim ñu ko digalee lim bëgg mooy ñu jëlee ci ragal yàlla. Gis nga sax tabaski bu jotee ñuy tuur deret yi yàlla ne deret ju bëri joojuy tuuru lépp soxlawuma, yàpp wu bëri wi soxlawuma, li ma ci bëgg mooy ngeen jëlee ci ragal yàlla. lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. looloo tax woy njëkk ya ak woy mujjee yépp li leen yàlla dénk mooy nañ ko ragal, ndax yàlla kat balaa nga koo mën a jaamu dëgg nga ragal ko. moo tax mu wax ci alquran ne walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa laqad wassayna alladina utu lkitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. yàlla nee na dénkoon naa ñi nga xam ne ñoom laa joxoon téere ba ak yéen ñi ma joxoon téere njëkk leen ak yéen ñii dénk naa leen lan mooy ngeen ragal ma man mi nga xam ne maa di seen borom. moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sahaaba bu tedd ba Aba Zar ne ko ittaqillaha haysuma kunt, ragalal yàlla foo mën a nekk. moo xam yaa ngeeg nit ñi yaa ngi ci biti ragalal yàlla, boo nekkee fu la kenn giseewut yaag yàlla kese ragalal yàlla. ragal yàlla ci lu feeñ, ragal yàlla ci lu nëbb. fa tabaarakallaahu léegi nag li bëri mooy ragal yàlla ci lu feeñ, waaye nag fa tabaarakallaahu ku làqu rek la ngay def yaag yàlla. te du noonu, da ngay ragal yàlla ci lu feeñ, ragal yàlla ci lu nëbb. nga dugg ci néeg boo xam ne kenn yéegul ne dugg nga fa, nga gis 5 000 jàmbur 10 000 jàmbur wala leneen lu mën a doon ci kaw lal ba, ndax danga ko fa bàyyi wala déet. foofu ngay xamee ndax ragal nga yàlla ci lu nëbbu wala ragaloo yàlla ci lu nëbbu. wéet nga si néeg foo xam ne yàgg yàlla nga nekk faak ndaw su jigéen, ndax danga ko fa romb wéy wala déet. foofu ngay xamee ndax ragal nga yàlla ci lu nëbbu wala ragaloo yàlla ci lu nëbbu. fa tabaarakallaahu ragal yàlla moom mooy li nga xam ne moo mën a muccal jàmm bi ëllëg yawmal qiyaamati. yawmal qiyaam lu fa waay mën a yóbbaale lu dul ragal yàlla perte nga. ragal yàlla rek la fa waay di yóbbaale mu jëriñ ko. moo tax yàlla ne na ngeen yóbbalu ci seen tukki mii te mooy tukki jëm àllaaxira. li gën nag ci li ngeen di yóbbaloo ci tukki mi mooy ragal yàlla. wa tazawwadu fa inna xayra zadi attaqwa. fa tabaarakallaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis nee na inna awla nnaasi yaltaquuna bi yawma alqiyaama humul muttaquun. nee na njëlbeen nag ñi nga xam ne ñooy njëkk a dajeeg man ëllëg yawmal qiyaam ñooy ñi ragal yàlla. boo bëggee daal ëllëg yawmal qiyaam nga bokk si ñi nga xam ne ñooy njëkk a dajeeg yonent bi ragalal yàlla, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na inna awla nnaasi yaltaquuna bi yawmal qiyaama humul muttaquun. te fa tabaarakallaahu ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ña texe. sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick wax ci téeréem bu tedd boobu Zajrul Quluub ne alayka tuqa inna alxuyuura jamiiha tadammanaha inna taqiya najib. sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick nee na maa ngi lay dénk nga ragal yàlla, ndax yiw aduna ak àllaaxira ragal yàlla lamboo na ko. boo ragalee yàlla daal xamal ne yow jot nga ci yiwu aduna ak àllaaxira. bokk na ci yiw yooyu mooy al intifaau bil quraanil karim, mooy jëriñoo al quraan. ndax njëriñ li nekk ci al quraan li ci yàlla dëxëñ pour nga man cee jot leer googu foog nga ragal yàlla. boo ragalee yàlla rek si ngay mën a jot ci li nga xam ne moom la yàlla dëxëñ ci al quraan. fa tabaarakallaahu boo ragalee yàlla yàlla jox la xam-xam, ndax nee na wattaqullaha wa yuallimukumullah. ragal leen yàlla yàlla xamal leen. boo ragalee yàlla yàlla moo lay xamalal boppam. da ngay toog xam loo xam ne kenn du la ko wax, ci yàlla lay bàyyee ko direct ñëw ci yow.
fa tabarakallahu boo ragalee yàlla yàlla def la nga doon waliyum doon koo xam ne da ngay doon koo xam ne ku yàlla y méngoo nga ndax in awliyauhu illa almuttaqun fa tabarakallahu boo ragalee yàlla yàlla defal la ak jàppandal loo dugg mu yomb xat boo mën a nekk yàlla génne la sa ndax nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib fa tabarakallahu boo ragalee yàlla defal la bakkaar boo mën a am yàlla faral la ko ndax wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi moo tax sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne alayka tuqa maa ngi lay dénk nga ragal yàlla ndax innal xuyuura naka yiw yi jamiiha mboolem seen moom ragal yàlla tadammanaha moo ko làq kon daal inna taqiya najib ki ragal yàlla boo bëggee gis ku tedd mooy ki ragal yàlla tabaarakallaahu nga ne ko maam nan lay ragalee yàlla nan lay def ba ragal yàlla mu ne raayaaka fatrut an maharimi rabbina bi min saati taqwa yajji min ka mujib su maam Cheikh Seydil Hadji Malick nee na ni ngay ragalee yàlla mooy da ngay fexe sa càmm gi mooy say cër nga sàmm ko dàq leen walis li nga xam ne moom la yàlla xaraamal sa cër yi wëttal say loxo ba doo ci laal loo xam ne yàlla bëggu ko wëttal say tànk ba doo ci dem fu yàlla bëggul wëttal say bët ba doo ci xool lu neexul yàlla na nga wëttu say nopp ba doo ci déglu lu neexul yàlla wëttul sa làmmeñ ba doo ci wax lu neexul yàlla sa gémmiñ gi tabaarakallaahu say cër yépp wëttal say awra ba doo ko tabbil fu neexul yàlla tabaarakallaahu noonu nga koy toppee moom daal raayaka fatrut an maharimi rabbina bi min saati taqwa yajji min ka mujib ni nga koy wëttee nag ni ngay dàqee say cër walis lu yàlla xaraamal mooy da ngay ragal yàlla boo ragalee yàlla rek su ko defee cër yépp bu si nekk dana yem fi mu war a yem su maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne ala inna xayra zadi taqwa ilahina wala taxsha gayra allahi fa huwa hasib niñ ko jàngee ci aaya bi léegi gën ci yóbbal mooy ragal yàlla su maam Cheikh Seydil Hadji Malick moom la wax fii ne gën ci yóbbal mooy ragal yàlla kon nag na nga ragal yàlla bul ragal leneen lu dul yàlla booy ragal daal saxal di ragal yàlla moom dong ragal yàlla niñ ko jàngee ci gannaaw mooy sax di jëfee ndigalu borom bi sax di moytu li nga xam ne moo di ay terem